asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiadiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong tey di vendredi di tombeek le 3 octobre 2025 benn match bu doon am foofu sa terrain municipal bu Diossong match bi mi ngi doon dox ci diggante Jokko bu Kër Aliou ak Ñominko bu Bambougar match bu xeere bu wow koŋ match bu am niveau. biir match bi dañoo niin 1-1 bañ demee ba ci série penalty yi la ko Ñominko bu Bambougar dóor 5-4. gars yi di wax naan xalam damoon na bay neex ci dernier tireur yi avant série noire yi dugal niin data gagné numéro 12 su Jokko bu Kër Aliou bi teg bal bi arrière 100 mètres ci ginnaaw ñëw passe ko gardien bi cëm ñàkk bopp. samedi suba gi nag di tombeek le 4 octobre 2025 match yi am ci xëy gi soxal championnat match de cadet mag daan bu Kër Iliman mooy dalal guy gi de Bambougar ma sàmb 8h. après loolu fekk 9h gi di raam di dugg ci ndànk-ndànk bu tegalee 15 minutes càpp bu njegeen mooy dalal guy gi de leeraan ko ci ngoon gi nag moom ngandam maam xew mu am foofu sa terrain municipal bu Diossong xew bi boo boole woon sa ngéntal taaw ak sa première ci taxu xew bu toll ni ñu mel. jàppoo bu Diossong suba mooy dalal Baobab mbulum soxal quart de finale ci championnat bi 15h. ci ngoon gi nag moom demi-finale bi daw soxal coupe Pastef Lafaru bu Njafe mooy dalal Baobab mbulum convocation 16h. ngeen jëf looloo fi root ci xibaaru sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci compte bu bees bu Ndiadiaye TV bi ndax seen bi gën a am doole.